أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كما يسأل يالا جليل النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم نيجي أمبكتي وانتنتي جتاي ak tamit ànd ak Cheikh Dalman Kébé ci mawdu boo xam ni bu am solo la muy ahamiyatul mar'ati muslima fil amali ad-da'wi, mooy importance su jigéen jullit wala jigéen rek ci liggéeyu booloo wala liggéeyu saa wala liggéeyu daawa, importance su jigéen ak jigéenam jullit ci daawa. mu nekk mawdu boo xam ni bu am solo la, bu jar a yittewoo la ci jamono yëpp, rawatina ci jamono jii nga xam ni gis nañu daanaka manquement boo xam ni am na ci wàllu woowu ba bokk na ci li mu feeñee mooy jotaay bi nga xam ni am na muy daal bokk na ci lii wane manquement boobu, ndax jotaay bi ay jigéen ñoo fi war a toog traité thème yi demee ba ay góor ci boppam ci taxawee yenn thème yi dafay wane am na manquement ci côté bi. kon loolu tax thème bi ci boppam ñëw ci place am nekk ci am solo. luñ ci dugg dañuy jox ki nga xam ne moo koy def muy Oustaz Dalman Kébé xam ko mu génne ci jamaat islamiyya leen xadiis noonu tamit nekk yëngatu ci daawa ñu miin ko ci terrain daawa, yàlla sàmm ko, yàlla dëgëral ko, defal ñu ko tamit mu nekk tamit jàngalekat ci kulliyatu al-fiqhiyya. kon ñu ngi ñaan yàlla defal ko asalaam ci waxtaan bi nga xam ne dafa am solo la bëgg a dugg. hada wa sallallahu sallam ala alihi wa sahbihi. bismillahi rahmani rahim. alhamdulillahi rabbil alamin, sallallahu wa sallam ala abdihi wa rasulihi nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilman nafi'an. waaye comme ni ko Cheikh bi waxee, li nga xam ne mooy mawdu waxtaan bi mooy ahamiyatul mar'ati fi da'wati ila Allah, mooy njëriñ bi nga xam ne importance bi nga xam ne jigéen am na ko ci liggéeyal islam, mooy liggéeyu woote jëmale ci yàlla subhanahu wa ta'ala. liggéey boobu nga xam ne moom moo nekkoon liggéeyu yonent bi alayhi salaatu wassalaam. ndax dañuy wax ne borom bi subhanahu wa ta'ala nu mu bindee doomu aadama ko bind ci société. dañuy wax ne al insaan madaniyyun bi tab'a, doomu aadama ci société rek lay dund, mooy foog dafay dund ak ay moroomi doomu aadama construire société ci kaw suuf, di dundoo ensemble, di nekk di taxaw ci yi nga xam ne mooy seeni njariñ ñu koy wattu ak di moytu nit ñi nga xam ne ay loraange rek jëm ci ñoom. loolu mooy muhimmatu i'maari al-ard, loolu mooy muhimmatu i'maari al-ard. huwa ansha'akum min al-ardi wasta'marakum fiiha. yàlla subhanahu wa ta'ala dañu wàcce fii am rôle roy boo xamante ne doomu aadama daf ko war a joué ci kaw suuf. nekkin boobu nga xam ne doomu aadama dañ ci nekk ci ay société di ko dund, foog mu am ay mbir yoo xamante ni ay obligation la ci ñoom ñu taxaw ci en société nekk ci tënku ci seen nekkin pour seen nekkin mën a ñoom seen nekkin mën a tegu ci yoon nga xam ne mooy yoon bi leen di amal njëriñ. pour mooy que ni yàqute boo xam ne bu amee ci seen i société seen nekkin ci kaw suuf dafay yàq, dafay déstabiliser wu complètement. loolu foog ñu koy sàmm te loolu doomu aadama ci tàmbali bi ci début bi mënu ko woon xam mbir yooyu nga xam ne daruriyaat lañ koy tuddee. dafa xamee daruriyaat ak ay xaajiyaat ak ay takmiliyaat. daruriyaat yooyu doomu aadama foog mu préserver, foog mu sàmm. ci loolu la yàlla subhanahu wa ta'ala tànnee ci biir doomu aadama yi ñenn ci ñoom tàggatal leen boppam, jox leen mission ñu ñëw wammat doomu aadama yi teg leen ci yoon yi nga xam ne mooy tax seen nekkin ci kaw suuf yëwal, mooy tax seen nekkin ci kaw suuf bañ a yàqute boo xam ni bu ko àggee rek seen nekkin dootul amati benn sens. te xam nañ ni nekkinu doomu aadama ci kaw suuf dafa am jubluwaay. wa maa xalaqtul insa wal jinna illa liya'buduun. doomu aadama nekkam ci kaw suuf
dafa am jubluwaay bu mag mooy jaamu yàlla subhanahu wa taala wéetal ko loolu pour mu mën a antu pour doomu aadama taxaw ci foog nekkinam nekk ci anam boo xam ne bu mucc ayib la dañ ko war a sàmm am yoo xam ne essentiel la ci existence doomu aadama ci kaw suuf dañ ko war a sàmm ci loolu la yonent yi ñëwee saa bu nit ñi bëggee def ay dérapage ci mbir yooyu ñu xëccaat leen delloo leen ci yoon boobu yonent yi nekk ci loolu di ci bëreeg seen i xeet di ci bëreeg ñoom ba yonent bi nga xam ne moo ci mujj yor mission boo xamante ni mission bu yaatale la bu matale la di Muhammad alayhi salatu wasalaam nekk yonent mujj jamono bi mu ñëwee yàlla subhanahu wa taala yebal ko ci nit ñi yaa ayyuhan naasu inni rasulullah ilaykum jamian mu ñëw di woo doomu aadama yépp di leen jëmale ci yàlla subhanahu wa taala di leen yëwatal seen nekkin ci kaw suuf waaye xamal nañu ne bu fi jógee du am beneen yonent bu ñëw ci ginnaawam xeetam ñoom ñoo koy wutu ci ginnaawam loolu moom moo tax moom yonent boobu alayhi salatu wasalaam bi mu ñëwee di woote ci yàlla nekk fi diiru ñaar fukki at ak ñett di woo nit ñi ci yàlla di leen jàngal diine di leen tàggat ci lu jub ak ci mbaax ak construire société boo xamante ni mooy société bi mucc ayib ci nekkinu doomu aadama ci kaw suuf bi mu fiy jógee dafa xamal ñi mu fi bàyyi ne leen mission boobu ñi koy àggale mooy ñi mu tàggat bàyyi leen muy xeetam ñoom ñuy àggale mission boobu mu doon wax naan balee wax ni wala aaya na ngeen jottali li ngeen dégg ci man na ngeen ko jottali jàngale ko ala fal yu ballighi shahidu minkumul ghaiba ñi nga xam ne ñooy teewe sama wax nañ ko jottali ñi nga xamante ni bi ñoom ñoo ko wuute yàlla subhanahu wa taala ne ko waxal nit ñi ne leen man damay woote jëmale ci yàlla ak képp ku ma topp loolu nekk kon melokaan boo xam ne dafa melal xeetam ne dañuy ànd ak moom ci wooteem boobu nga xam ne doon na ko woote loolu bu fekkente ni xool nañ ko muy tàmbali boobu noonu introduction boobu dañ ciy dégg rek ne li nga xam ne mooy woote jëmale ci yàlla ak liggéey ci lislaam lu sàmm li fi nekk ak yaxanal ko ak tamit tàggat ko ba mu gën a jëm ci kanam loolu ñun ñëpp suñu responsabilité la ñun ñi yàlla subhanahu wa taala baaxee ñu nekk ci lislaam moo xam dañ cee judd wala dañoo wàll si ñëw si ñun ñëpp loolu suñu mission la suñu responsabilité la ndax yonent bi ñëwaat ginnaaw yonent bi alayhi salatu wasalaam mission boobu mission la woon moom moo si cosaan moo si jiitu képp ku mën a doon moo ko taxawee woon si dundam waaye bu fi jógee xeetam ñoom ñoo ko ciy wuutu xeetam ñoom ñoo koy wuutu ci loolu xeetam boobu di ko wuutu ci loolu góor ak jigéen ñoo ci yem responsabilité boobu góor ak jigéen ñoom ñoo ci yem qul hadihi sabili ad'u ila allahi ala basiratin ana wa man ittaba'ani waxal ne li mooy sama yoon damay woote di jëmale ci yàlla subhanahu wa taala woote boo xamante ni ci ay firnde yu leer lay tegu ci xam-xam bu leer lay tegu man ak képp koo xam ne da ngaa topp sama yoon képp ku topp yonent bi alayhi salatu wasalaam ci benn ci tekkinu aaya bi dafa bokk ci say màndar ci say melokaan ne da nga war di woote di jëmale si yàlla subhanahu wa taala da nga war di woote di jëmale si yàlla subhanahu wa taala loolu te amul distinction amul xàjjale diggante góor ak jigéen aaya boobu rek firnde la ci ne góor ak jigéen yépp mission boobu seen mission la te loolu li nga xamante ni moom moo gën a tax ñu koy wax mooy ne li nga xam ne moom la ñuy waxtaane muy al amalu daawi muy liggéeyu lislaam gën na yaatu ci déggin bi ñu ko war a jox jàngale ak waaraate ak xutba ak yu mel noonu ndax jàngale ak waaraate wala toog di def conférence loolu benn cër la rek ci cëri liggéeyu lislaam mais liggéeyu lislaam bi nga xam ne moom la ñu tuddee al amalu daawi al amalu islaami gën na yaatu loolu ay kuréel la ay doomu aadama la yoo xam ne dañuy dajale seen i xalaat dajale seen i doole ngir liggéeyal lislaam ngir liggéeyal lislaam boobu nag ñenn ñi dañ ci féetewoo wàllu xam-xam wàllu jàngale wàllu waaraate ak yooyu ñeneen ñi ci beneen côté bi nga xam ne ci la seen mën-mën màcc yu féete jëm ci loolu ndax saxaaba yi nekkoon ak yonente bi alayhi salatu wasalaam ñoom ñëpp nekkuñu woon ci benn niveau ñoom ñëpp bokkuñu woon di defandoo lenn waaye seen i compétence dafa ute woon seen i mën-mën dafa ute woon kenn ku nekk yonente bi alayhi salatu wasalaam dafay daan jëfandikoo fa nga xam ne fi nga gën a mën a magi saxaaba yi nga xam ne ñoo nekkoon ak moom jàng xam-xam mu yaral leen boppam ba ñu àgg koo xam ni keneen dootu fa àggati ci ñu ñëw seen ginnaaw daan na jël koo xam ne ku mujjee ñëw la nekk wàcc bees jiital ko ci seen kaw ci mission boo xam ne kooku ko gën a mën a taxawee cheikh al islam ibn Taymiyya rahimahullah da ciy wax ci siyaasatu shar'iyya Xaalid ibn Walid wàcc bees la woon waaye terewul lu mu doon nekk wàcc bees ci ñi mujjee tuub la bokkoon xam-xamam demewul woon noonu boo ko comparé ak xam-xamu ku mel ne Abu Bakr ku mel ne Ali ak magi saxaaba yooyu ku mel ne Abdurahman ibn Awf waaye dañ daan génn di dem xare yonente bi alayhi salatu wasalaam jox ko mission bi teg ko ci
mu ne loolu lu ko waral mooy buntu boobu moom moo fa gën a mën loolu moo tax bu responsabilisé ko foofu buñ ñëwee ci beneen bunt boo xamante ni xam-xam la laaj leneen la laaj ci ay taxawaay mu xool ku ko gën a mën mu jiital jox ko loolu moom mooy fiq loolu mooy dégginu diine bi nga xam mooy mucc ay léegi bu fekkente ne dañuy waxtaan ci liggéeyu l'islam bi nga xam ni tekkiwul rek toog di def conférence wala dugg ci classe bi jàngale wala taxaw ci minbar te xutba kon dinañ xam ne liggéey la boo xam ne kuréel ñoom ñoo koy def yàlla subhanahu wa taala junj na ko ci wax ci mu wax ne wal takum minkum umma yad'una ila al-khayr wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhawna 'anil munkar na am ci yéen benn kuréel yéen jullit ñi boo xamante ni dañuy am taxawaayu di digle lu baax di santaane lu baax di ko tasaare ak di tamit xeex li nga xam ne mooy safaan lu baax di ñaawteef ngir mu gën a néew wala mu jóge fi loolu yenn borom yi xam-xam dañ ciy wax ku mel Imaamul Ghazali masalan dañ ciy wax ne loolu li ñuy tekki mooy ne liggéeyal l'islam du liggéey boo xam ne nit da cay wét moom képp di ko def waaye mbooloo moom moo koy def te mbooloo mi buñ koy def dañu war a noseel seen i jëf ak seen liggéey di door di xàcceendoo di dóorandoo ci kaw loolu lañu mën a liggéeyal l'islam li koy gën a firndeel mooy yonent bi alayhi salatu wasalaam dafa waxoon ne wa ida xaraja thalathatun fi safar falyu'ammiru ahadahum bu fekkente ne ñetti nit génn nañ nekk ci tukki nekk ci yoon nañ jiital kenn si ñoom ñett benn borom xam ne bu fekkente ni ñetti nit dañoo génn tegu ci tukki yonent bi alayhi salatu wasalaam sant leen ne bu ñu génn ñoom ñett noonu rek di tañax ci àll bi di ute ci seen mbir di ute ci seen tukki bi ak ci seen décision yi war a jël loolu indi leen ay gàllankoor ci seen tukki waaye nañ xool kenn ci ñoom responsabilisé ko ne ko tukki bi ba bàyyi ñu ak yow yaa suñu kilifa mu ne bu dee ci tukki la ko yonent bi alayhi salatu wasallam digle mu ne loolu day junj ne kon bépp liggéey bu jullit ñi di sóobu ci loo xam ne dafa am njëriñ dañ koo war a noseel def ko ay poste yoo xam ne kenn ku ci nekk dañuy xool la nga gën a mën a taxawee ñu jox la ko bu ko defee seen i mbir daal di noseel ci loolu bu fekkee dañoo nekk di dund en société yàlla subhanahu wa taala baaxee ñu tënku ci njubul alquran ak sunna xam yoon bi dafay war ñu def kuréel boo xamante ni dañ ciy boole suñuy xalaat ak suñuy doole suñuy kàttan noseel liggéey bi répartir li nga xamante ni mooy tâche yi ak responsabilité yi kenn ku nekk ñu xool fa nga gën a mën ñu jox la foofu nga taxawee fa bu ko defee ñuy dóorandoo di xàcceendoo liggéey bi mën a watale li koy gën a firndeel mooy liggéeyu l'islam dafa nekk ne dafa war a matale bu nekkee ci société bi am mission wu jubal ak yewadal ak baaxal société bi dañoo war a yor mission boobu objectif yi ñu war a fixé dafa war a nekk loo xam day généralisé beneen bi ci des mooy dafa war a nekk lu niveauté waruñu rek jël suñu kàttan yépp ak suñuy xalaat daal di koy yemale ci benn partie ci société bi beneen partie bi ci des suñu daawa suñu woote du àgg ci ñoom mais dañu war a fexe ba ni ñuy yittewoo masalan góor ñi ñu yittewoo ko tamit jigéen ñi ci bu dee dañu yewanal société bi te xam nañ ni loolu mbooloo mi nga xam ne ñoo ànd di liggéey ci l'islam kenn ku ci nekk am na foo ca gën a mëne ñépp mënewuñu fépp góor ñi am na foo xamante ni masalan ci wàllu liggéey boobu xëy na ñoo fa gën a mëne mais am na ci foo xamante ni bu ñu utiliser wul jigéen ñi dina sooxe loolu kon di gën a wane waat ne ci surtout jamono yu dund comme na ko Cheikh Sidi waxee jigéen war nañ ko xoolaat bu baax a baax rôle am cëram bi nga xamante ni war na ko am ci liggéeyu islam rôle bi nga xamante ni war na ko am ci liggéeyu islam ndax liggéey bi non seulement mission bi dafa war a nekk lu généralisé lu matale ci société bi nga xamante ni ci lañ ko jëmale beneen bi ci des mooy même bu matalee tamit discours bi dem ci nit ñi dafa war a nekk loo xam ne dañ koy fexe ba bu niveauté ci ni muy ni ñu koy tasaaree ci ñoom ni ñuy waxee ak nit ñi ni ñuy jëflante ak nit ñi ni ñuy yëwandalee société bi mais ñu bañ a jël doole ji yépp ak xalaat yépp ñuy def ko fenn fa ca des ñu bàyyi ko noonu loolu du am tawaasun te dafa war a am tawaasun loolu tawaasun boobu bu fekkente ni bëgg nañ koo taxawee dëgg-dëgg ci wàllu daaw bi ñuy def foog kon ñu fexe ba éléments yi nekk ci biir mbooloo mi yépp ñu fexe ba ñu nekk ay éléments yu positif lañu doon yoo xamante ni dañuy nekk yu productif yoo xam dañuy jóg di am lu ñuy def kenn ku ci nekk sa mën-mën ak sa xalaat yu jëriñoo comme ni ma ko waxee woon léegi liggéey bi ñuy liggéey l'islam poste yi nga xamante ni moo fi nekk responsabilité yi fi nekk cër yi fi nekk kenn ku ci nekk dañuy xool fa nga ca gën a mën a ñu jëfandikoo foofu sa mën-mën loolu dafay feeñal ay bunt yoo xamante ni jigéen ñi ñoom ñoo ci war a gën a mën a taxaw ci wàllu jàngale ci wàllu yar ci wàllu jubbanti ak yu bari ba ci sax wàllu liggéey ci yoo xamante ni dinañ ko junj balaa waxtaan bi di jeex insha allahu taala kon li ñuy njëkk a
te xam mooy introduction bi ñu def ci ne mission wu daaw digle lu baax tere lu bon loolu ñun ñëpp ñoo ci yem moo xam góor la wala jigéen kenn mënu ci exclure jigéen ndax ni ko alquran leerale sunna leerale ko noonu borom xam ne leerale ko noonu góor ak jigéen ku ci nekk am nga ci responsabilité même bu fekkente ni du ñoom góor ñi ak jigéen ñi même mbir bi la ñuy defandoo li ñuy def ci wàllu daaw bi ñoo koy bokkale ñoo koy niróole mais ci cosaan ñoom ñëpp la war ginnaaw bi nag bu ñu waree def ñu xool kenn ku nekk la nga war a def lan la ak ci ban anam nga koy defee beneen anam bi ci des mooy li ñu waxaat léegi mooy bu fekkente ni dañu wax ne liggéey islam kuréel moo koy def du lu benn nit jug rek wéetoo ko di ko def lu mën a nekk la waaye liggéey ba bu boobaa dina desee am doole mais liñ ciy taamu ci liggéeyu islam mooy mu nekk amal jamaai wal takun minkum umma bu ko defee umma boobu kuréel boobu bu ñu jógee ci liggéey dañuy noseel seen i jëf li koy gën a firndeel mooy xadis bi ñu waxoon léegi yonent bi alayhi salatu wasalam digal ñetti jullit yoo xam dañu nekk ci tukki ñu bañ a dem noonu rek bàyyi seen i mbir ci nen waaye ñu jiital kenn ci ñoom responsabilisé ko ci tukki boobu loolu cheikh al islam dafay wax rahimahullah ci ba léegi ak siyaasa charia mu ne loolu tanbiih la mu ne junj la bu yonent bi alayhi salatu wasalam di junj ne bépp mbir moo xam ne mbir mu am solo la ci wàllu diine wala wàllu àdduna waruñu koo bàyyi noonu rek te duñ ci responsabilisé kenn ci jullit ñi koo xam ne moo koy saytu di ko teg ci yoon ndax nit ñi mënuñu nekk nii rek di dund wala ñuy def ay mbir yoo xam ne dafa am benn dayoo bi duñ ci responsabilisé kenn bu boobaa dafay am désordre te désordre du mën a jur loo xam ne njëriñ la beneen bi ci desaat ci li ñu waxaat ba léegi ci ni que la ñuy gën a xamaatee rôle jigéen ci wàllu liggéeyu islam ba léegi mooy bu fekkente ni mission wu l'islam bi yàlla def yonente bi alayhi salatu wasalaam te xeetam wuutu ko ci war koo jottaleen mission boobu dafa nekk mission boo xam dafa jëm ci doomu aadama yépp amul distinction beneen bi ci des mooy bu ñu ko jëmalee ci nit ñi yépp tamit waruñoo jox ñi importance boo xam ne duñ ko jox ñi ca des bu boobaa dañu war a xam ne kon ñi fi nekk di ay éléments yu nekk ci biir liggéey bi ci biir daaw bi kenn ku ci nekk war nañoo fexe jëfandikoo sa mën-mën ba loolu ñu taxaw ci suñu kéemtalaay kàttan ndax ku nekk ak fa nga gën a mën te comme lu ma waxoon léegi ñëpp mënuñu def lépp maanaam du caagante ni ñëpp mën nañ kenn ku ci nekk fu nekk nga nekk fa loolu mënul nekk kenn ku ci nekk dafa am foo mu ne fa ca des keneen gën la faa mën bu ko defee ñu jëfandikoo siyaasa boobu nga xam ne muy politique boobu nga xam ne moom la yonent bi alayhi salatu wasallam daan doxalee beneen bi ci desaat ba léegi ci wàllu cëru jigéen boobu ci liggéeyu islam mooy ne jigéen dañ ko war a jox benn solo bu am doole ci islam ci wàllu yaram wàllu formé ko ak tàggat ko ndax jeexitalu loolu ci société bi jeexital boo xam ne bu direct lay doon mooy jeexitalu li ñuy def ci jigéen di ko investir ci formé ko ci wàllu njub ak mbaaxam dafa am jeexital bu direct bu muy def ci société ba tax l'islam jox ko importance bu am solo ci wàllu sàmm ko sàmm nekkinam sàmm jikkoom baax a baax te loolu bokk na ci li gën a tax bu ànd rawatina si jamono yi ñu nekk nga xam ni yi ñuy tuddee asbaabul inxiraaf muy assoiré dafa nekk lu bari mooy yi dévier nit ñi di leen tegg ci yoonu njub di tax ba njub li nga nekk ni ngi ci war a mën a góorgóorloo du demee noonu yi nga xam ne dafa lay gàllankoor ci lu baax dafa nekk loo xam ne dafa bari am doole loolu ci société yi ñuy dund ba tax na léeg-léeg boo dee def ñu tuddee islaahu nafs muy di yittewoo di defar sa bakkan rek di yem ca soo moytuwul du doy doo ci génn mais da nga war a jéem a fexe islaahu nafs ak islaahu xayr mooy di góorgóorlu ci yëwanal sa bakkan ak yëwanal société bi ndax dañuy wax ne xayrul difaa al hujum ndax stratégie bi gën a am doole ci défendre sa bopp mooy nga gaawoon attaqué balaa ñu lay attaqué société bi boo toogee attaqué wu la ko ci lu baax li nga yor nga jéemale ko ci ñoom fexe ne yow balaa société bi yow di la changé yow nga jéem a fexe yow lu baax li nga xam nga changé société bi soo moytul di nga encaissé mu neex la mu naqari la di nga encaissé yàqute yi nga xamante ni tasaaroo na société bi law na ba àgg na fenn fi moo xam yëg nga ko wala yëguloo kon bu fekkee dañ gis ne l'islam jox na jigéen importance boobu ci wàllu defar ko ak yëwanal ko ak sàmm mbaaxam ndax loolu nu muy jeexitalee ci société bi dañuy xam ne kon participation ci liggéeyu l'islam bi bokk na ci luy gën a dëgëral formation boobu ak préparation boobu ndax buy participer ci liggéeyu l'islam bi participation boobu formation la bu koy dëgëral ak ci mbaax bi mu nekk que bu fekkoonte ni rek dafa toogoon këram ñu ne ko formé nañ la defar nañ la ba nga baax toogal léegi nga yittewoo sa bopp toogal nga yittewoo sa bopp boobaa ci lay soog a nag commencé di recevoir attaques yi nga xamante ne bi moo jóge ci société bi di ko fekk si foofu mu làqatu kon dootul doy mu toog foofu làqatu ndax bu làqatoo dina jafe ci moom mu aar boppam ci yooyu nga xam ne moo koy attaqué ci wàllu diineem mais li gën mooy
góorgóorlu fexe ba moom tamit muy liggéey ci luy lawal l'islam principe yi nga xam ne moom la gëm ci alxuraan ak sunna lu ko lawal ci société bi lu soppi société bi jëmale ko ci mbaax boobu nga xam ne moom ci la nekk. kon participation ci liggéeyu l'islam bi benn partie la ci formation bi nga xam ne war nañ koo former moom jigéen bi ci lu baax loolu benn cër la ci. mu bokkaat ci ba léegi tamit ci li nga xam ne dafay feeñalaat cëram ci wàllu liggéeyu islam mooy mottali gi jigéen di mottali góor ci ne bu fekkente ni góor ñi rek ci ñoom la ñu sukkandiku ci wàllu liggéeyu islam bi soo moytu ñoom seen taxawaay dina sooxe ndax li tax muy sooxe mooy ñi ñu àndal di nekk ak ñoom di dund ak ñoom te mooy seen sœur yi nga xamante ni ñoom la leen yàlla booleel bu ñu jouéwul seen rôle ci loolu nga xam ne moom la góor ñi nekk góor ñi seen taxaw ci dina sooxe li koy gën a joxe firnde ci loolu liñ ci mën a gën a joxe comme exemple mooy yonente bi alayhi salaatu wasalaam boo xoolee mission bi ko yàlla joxoon ban rôle la ci soxna yi mu nekkaloon joué lan lañ ci taxawee ci mission boobu yombalal ko ko ak dëgëral ko ci ba mu mun koo taxawee ni ko ko boromam sant ca ba muy soog a tàmbali mbir dikkal ko mu nekk ci njàqare jaaxle loolu ci ki mu dellu mooy soxna Xadija suñu yaay Xadija mu taxawaay boo xamante ni histoire bi ko fàtte bu mukk ci gëm gi mu ko gëm dëggal ko nekk ko njëkk a gëm di ko njëkk a dëggal ci li yenn ci borom xam siira wax daal di koy defal tamit xamal ko ne ko yow doo ko ku yàlla di toroxal ndax ci mbaax nga nekk melokaan yu baax moom moo nekk ci yow ku mel na yow yàlla du ko toroxal moom daal di koy defal delloowaat ko confiance ci boppam xamal ko ne ko yaa ngi xëy na sikki sàkk ci la nga xamante ni dikkal na la ndax ci lu baax la la jëmale wala ndax safaan ba la waaye ci lu baax la lay jëmale ndax sa borom du la toroxal yemul ci loolu mu jël ko jàpp ci loxoom yóbbu ko ci Waraqa wax ak yonente bi alayhi salatu wasalam ndax jàng bu mu jàngoon téere yi ahlul kitaab yi jiitu woon am lu mu xam ci mbiru yonent yi nga xam ne ñoo fi jiitu woon kooku xamal ko ne ko mandarga yi ma gis day yi la dikkal li muy firndeel mooy yàlla da laa def tànnal def la ab yonent ndax lii la dikkal mooy daa dikkal Moussa ibnu Imran loola nekk cër bu rëy boo xam ne Xadija am na ko ci yonente bi alayhi salatu wasalam nekkaat ak moom nekk ci wetam di ko taxawu ci alalam di ko taxawu tamit moralement surtout côté moral ndax daawa ila Allah dafa nekk liggéey bu jafe dafa nekk lu métti loo xam ne dafa laaj psychologie laaj moral boo xam ne bu dëgër bu fekkente ni ku góor ki koy taxawee soxna si mu nekkal wala jigéen ñi mu nekkal seen participation ca loola ak engagement bu ci am dafa des loola dina nekk benn faiblesse boo xam ne buy feeñ la ci kooku nga xam ne moom war a taxawee loolu waaye bu fekkente ni ñoom seen participation mi ngi ci liggéey boobu am nañ même yëg-yëg bi am nañ même engagement bi dinañ mën a xam fan lañ war a taxawee kooku nga xamante ni moom moo yor mission boobu di mission woote ak liggéeyu l'islam nekk ci wetu yonente bi alayhi salatu wasalaam ba bi nga xamante ni def nañ leen embargo boobu ca Makka muy embargo bu metti boo xam diire na lu mat ñetti at ñu dugg ci xuru Abi Talib nekk fa ñetti at yoo xamante ni waa Makka dañ leen embargo ngir teg ci ñoom pression yoo xam ni bu diisee xëy na baal di fenn dina tax ñu dellu ginnaaw ci la ñuy woote Xadija dafa dugg ànd ak yonente bi alayhi salatu wasalaam ca xur booba def fa ñetti at yàlla yoo xam ne biñ génnee liñ ci teg ay weer la mu daal di faatu radiyallahu anha kon taxawaay boobu nga xam ne taxawu na ko yonente bi alayhi salatu wasalaam nekk ko ci wetam loola ba faw dafa nekk loo xam ne lu mënta ñàkk la ci liggéeyu l'islam biñ ñëwee tamit Makka biñ ñëwee tamit Madina soxna yi mu nekkaloon tamit am nañ rôle bu réeré bu ñu joué ndax réalité wu nekkin bi mu nekkoon Makka réalité wu nekk bi mu nekk Madina am na ay différence am na ay ute waaye bi mu ñëwee Madina taxawal fa société boo xam société musulmane la société islamique la soxna yi nekkoon ku ci mel ne Aïcha radiyallahu anha am na cër bu rëy boo xamante ni joué waat na ko ci wetu yonente bi alayhi salatu wasalam ci njàngale li nga xam ne yonente bi alayhi salatu wasalam daf koy jàngale lenn li di ay waxam lenn li di ay jëfam am na ci loo xam ne xëy na fa nga koy jëfe nit ñi duñ ko fa mën a fekk ba koy gis Aïcha daan na gis loolu di ko jàng di ko xam di ko moom di ko jottali nit ñi di leen ko jàngal soxna yi daan aajowoo seen wàllu diine di ñëw ci moom di ko ci laaj mu leen di jàngal gis nga wàllu mbaax ak wàllu deretu jigéen ak set ak mandargay set yeeg yu mel noonu soxna yi nga xamante ne ñoo doon dund ca Madina dañ daan yàble ci Aïcha radiyallahu anha di ko ci laaj mu leen di wax naan def leen lii def leen lii def leen lii
loolu di wane ne kon delluwaay la woon ci jamono yooya ñeel jullit ñi ñu dellu ci moom ci seen wàllu diine mu takkoon lu bëree bëri ci xam-xamu yonente bi alayhi salatu wasalaam ba ginnaaw bi fi yonente bi alayhi salatu wasalaam jógee magi saxaaba yi daan nañ def bu ñu mosaan a toog di wax ci masala ba gàcce wala ñu wute ca wute boo xam ne soxla nañ xam ci njàngale bi yonente bi alayhi salatu wasalaam loo xam ne bu ñu ko xamee ñoom ñëpp ñu mën caa dellu daan nañ léeg-léeg yemle kenn mu dem ci Aïcha radiyallahu anha laaj ko ndax mbir mooma xam na ca dara wala xamu ca dara loolu di wane kon cër bi nga xamante ni joxoon nañ ko Aïcha radiyallahu anha Abu Musa al-Ash'ari dafay wax ne ma ashkala alayna ashabu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam hadithun qat fa sa'alna anhu Aïcha illa wajadna indaha minhu ilma Abu Musa al-Ash'ari dafay wax ne amul lenn lu ñu mës a jaaxal ci wàllu xam-xam jëm ci njàngalam yonente bi alayhi salatu wasalaam ñu yeble ci Aïcha laaj ko ca lu dul ne fekk nañ mu am xam-xam boo xamante ni xam na ko ca jële ko ci yonente bi alayhi salatu wasalaam ndax jege bu mu jege woon yonente bi alayhi salatu wasalaam taxoon na mu mën a xam ci moom ak ci nekkinam loo xam ne dina jafe te ñi nga xam ne ñoo ko sori ñu xam ko ci moom kon loolu li muy tekki mooy mission xatta bu fekkonte ne dañ ne woon liggéeyu l'islam bi dañ ko jël lépp reposé ko ci góor ñi dañuy wax ne bu ñu yemoon ci loolu bu ci jigéen ñi jàpp dina amaat loo xamante ni moom moo ciy sooxe ndax mission wu daawa nature bi ci boppam ni mu demee dafa nekk lu diis am lu bëri lu mu laaj ci ki nga xamante ni bi moo ko yenu ràng ko bëgg ci taxaw am na lu bari ci environnement bi mu nekk bu fekkente ni nekkul lu favorable rek lu ci jàpp mission boobu ni mu ci war a taxawee dafay des kon loolu day tekki ne soxna yooyu am nañ ñoom tamit ci jàppalante bi ñuy jàppalanteeg seen i mbokk yu góor yi am nañ ci rôle bu rëy boo xam war nañ ko cee taxawee bu dul responsabilité bi ñu waxoon bi nga xam ne à part la bu nga xam ñoom la ñeel benn responsabilité bi ñuy waxtaanee ni mooy boo xam ñoom góor ñi ñoom ñoo koy ànd mooy complémentarité bi am ci seen diggante muy mottalante bi nga xam ne mooy am ci diggante góor ñi ak jigéen ñi ci liggéey boobu nga xamante ni bi moom moo ñuy xaar moom moo nekk ci suñu kanam lenn li ci desaat mooy wàllu société bi nga xam ne moom lañ nekk ci ni ñuy dundee ak ci yëwanal bi ñu koy yëwanal ak tàggat bi ñuy tàggat société bi ak tabax bi ñu koy tabax kenn mënu ci génne jigéen ndax daf ci am yenn cër yoo xamante ni moom la ko yàlla jox góor bu ne woon dafay exclure jigéen ci mbir mi jël ko moom taxawee ko day yàq waaye du defar dafay yàq waaye du defar kon loolu li nga xam ne mooy mën a tax loolu ñu sàmm mooy ñu dugal jigéen jox ko cëram ci liggéey yi nga xam ne moom la ñuy def muy liggéey l'islam pour préparer ko ci côté yépp ba nga xamante ni moom dina mën a taxawee rôle am ak fépp fu mu mën a nekk ndax li ñu waxoon sànq mooy ne liggéey bi lu yaatu la lu bari la loo xam ne kenn ku ci nekk ak fa nga nekk ci wàllu yar bi ñuy yar xale yi ci wàllu jàngal bi ñuy jàngal xale yi am na ci xeetu njàngale moo xam ne sax ñoom ñu ko mën a defee góor ñi mënuñ ko defee noonu te loolu yëpp dafay dugg ci li ñuy waxtaanee ni di liggéeyu l'islam di al amalu daawi du caagante ni fekk yoruma micro toog ci kanamu nit ñi di def conférence di wax rek bokk ma ci liggéeyu l'islam loolu conception boobu foog nit ñi dindi ko ci seeni xel ki yor mission ki yor micro di wax moom loolu la ko yàlla jox cër boobu la ko yàlla jox ki nga xamante ni am na feneen fu mu mën a gën a mëne masalan moo yor comptabilité bi moom moo géré telle direction ci école bi dispensaire ba ne moom moo ko yore moom moo yor nii moo yor bi kenn ku ci nekk xamal ni fa la yàlla jox fa ngay liggéeyee islam al imam Malik radiyallahu anhu rahimahullah imaamu daaril hijra danaan toog ci jàkka gi di jàngale ci Madina moom cër boobu la ko yàlla jox xam-xam la ko yàlla jox muy liggéey ci loolu ci bay laajtam genn góor goo xam ne jaamukatu yàlla bu mag la doon nit ku baax daal di tëju ci gërëm di jaamu yàlla di seetlu loolu di ko seetlu ba mu yàgg mu bind benn leer yónnee ko alimam Malik di ko wax ne ko li ngay toog ci jàkka ji di jàngale dafa bari boo gënoon di tëju tuuti di yittewoo sa bopp comme moom ni mu koy def di tëju këram nekk ci boppam rek def ay jaamu yàlla muy yedd Malik ci loolu Malik rahimahullah tontu ko tontu bu xereñ daf ko tontu ne ko inna allaha qassama axlaaqana kama qassama arzaqana yàlla subhanahu wa taala dafa séddale suñuy jëf séddale suñuy jikko séddale suñuy rôle ci société bi ñu nekk nii di société boo xam société jullit la comme ni ñu séddale suñuy wërsëg noonu la séddale suñuy rôle mu ne ko kenn ku ci nekk fa la yàlla ubbil fa nga war a góorgóorlu
kon yow ci la nga nekk lu baax la man tamit ci li ma nekk lu baax la répartition des rôles boobu bu ñu ko comprendre rek dinañ xam ne kon liggéeyu l'islam bi yaatu na kenn ku ci nekk fa sa compétence féete fa sa mën-mën féete fa nga war a jàpp ne yow fa nga war a liggéeyee dañuy ànd ensemble di defandoo formation di yokk suñu compétence di yokk suñu xam-xam ci l'islam ndax loolu mooy base mais bu dara desul lu dul nag liggéey du caagante ni fekk yoruma micro bi di wax nekkuma yor téere bi di jàngale li muy tekki mooy bokkuma ci liggéey bokkuma ci daaw loolu xëyru saxee mafhum bi ñu war a jox daaw bi wala al amalu daaw yi muy dégg-dégg bi ñu ko war a jox war na gën a yaatu rek ki nga xam ne moo yor micro di wax ñu jàpp ne kooku mooy daa yi kii daa yi la ndax moom dafay def ay conférence dafa jàng na dafay yor ay téere di jàngale keneen ka ca des tamit ka nga xamante ni fa ko yàlla may fa lay liggéeyee l'islam ci loolu la ko yàlla mën loo kooku tamit ba léegi foofa lay liggéeyee loolu moo tax kon buñ dee wax ci al amalu daawi te gis ne liggéey la boo xam ne mooy liggéey bi ñuy liggéey ngir yëwanal société bi def ci yarub l'islam def ci jëwanub l'islam dañuy gis ne kon ba ci yar bi jigéen bi di yar ci biir kër gi dafay participer ci loolu yar bi muy yar xale yi dafay participer ci loolu jàngale bi muy jàngale dafay participer ci loolu am na ci yenn xeetu jàngale yoo xam ne jigéen moo ko gën a mën a def ka góor jàngale bi muy jàngal ay moroomi jigéenam jege bi mu leen mën a jege miinante bi mën a am seen diggante bu fekkente ni góor la soo mën ay yàqute lay jur kon loolu jigéen ñoo xam ne dañuy am formation bi mën ko taxawee moo gën ka ñu bàyyi ay góor di ko def fexe former ay jigéen tàggat leen ñu taxaw ci loolu te loolu mooy li war comme ni mu amee woon ci jamono yonente bi alayhi salatu wasalaam ci ay soxnaam ni sax yeneen jigéen ñi daan ñëwee ci ñoom di dellu ci ñoom di jàngee ci ñoom seen diine loolu tamit ci jamono ji ñu dund ni loolu jigéen ñi am nañ ci rôle bu rëy rëy léeg-léeg jigéen ñi ci bari nañu jàmbat amuñu fu ñu mën a jànge mais fi gën fu ñu mën a jànge mais mooy seen numéro bu jigéen yoo xam ni am nañ niveau bi ñu dem ci ñoom ñu leen di jàngal ndax njàngale ma du yem rek ci jàngale mais dafay làmbaale tamit yar boo xam ni ci seen moroomu jigéen boobu nga xam ni moom la ñuy dem di mën a jaxasoog moom jege ko dugganteeg moom ci moom lañ gën a mën a jeexitaloo ko ci góor bi nga xam ni mënta àgg ak ñoom foofu mënta àgg ak ñoom foofu mu jël benn distance am te bu fekkee jël na distance bi immaa ñu ne dafa ñàkk kersa dafa tëju fekk ne yàlla xam ne dafay daw dafa am lu bëri lu muy ragal moo tax muy daw loolu mën na caa bañ a am mais léeg-léeg dañ préjugé leen loolu distance bi bu amee léeg-léeg immaa mu jur loolu mu jur manque de compréhension ci nit ñi gis ne xëy na kii dafa xaw a jël distance am tuuti ñu ne dafa tëju moom dafa ñàkk kersa dafa lii léegi bu loolu amee seytaane dafay daal di commencé di travailler li muy travailler mooy la muy wax ci lu baax la muy joxe ci lu baax na mu waroon jàllee dootu ko jàllee dafay daal di tàmbali di soox wala deful loolu mu tijji bunt yi ndax bañ ku ko taxe loolu daal di tàmbali dugg ci ay buntu fitna wala buntu fitna laate ndax paaka ñaari boor la kon loolu fexe woon ba jigéen taxawee ko moo gënoon a mucc te itam ci la jeexital ga doon gën a amee doole ci la jeexital ga doon gën a amee doole beneen bi ci des mooy yenn liggéey yi nga xam ni jigéen ñoo xam ni am nañ yëg-yëgu l'islam bi ak liggéeyu l'islam bi mi ngi ci ñoom ñu taxawee ko lu mel ne ba ci wàllu faj wàllu médecine lu mel ne par exemple wàllu gynécologie ak lépp lu ci am loolu ci soxna yi nga xamante ni ñooy góorgóorlu ci wàllu diine d'une manière générale rek suñ société bi problème la ndax bari na ci genre liggéey yu mel noonu loo xam ni dafay laaj yëkkati awra jigéen gis awraam jaxasoo ak moom wéet ak moom mu nekk loo xam ne yàqtu yu bari lay jur yoo xam ne lislaam ndax bëgg ko woon li ko waral mooy ay góor ñoom ñoo koy def fekkoon te ni am na ay jigéen ñoo xam ne yar nañ leen yaru lislaam ñu jàng loolu xam ko mun ko taxawee ko di ko def loola liggéey bu ñuy def foofu dañu fay liggéey l'islam ñu ngi cee bay seen wàcc ci seen laaj ci liggéeyu l'islam maanaam liggéey ba ñuy liggéey loolu doonte ci médecine la jëm mais fegal nañ seen bokku jullit yu jigéen ñu bañatee dem ci ay góor ñuy wéet ak ñoom ak di gis seen awra waaye bu ñu amee lu ñu soxla ci seen wàllu wér-gi-yaram ñu mën a ñëw ci ñoom ñu xool leen faj leen liggéey boobu jamono bi ko soxna si di def nga xam ne mi ngi participer ci liggéeyu l'islam kon bu boobaa dañ ci déggaate tamit ne liggéeyu l'islam bi ngir soxna si participer ci bu mu yaakaar bi foog rek muy def ay conférence wala muy jàngale
mais kenn ku ci nekk ak fa nga xamante ni fa la yàlla subhanahu wa taala séddale fa la yàlla subhanahu wa taala séddale beneen bi ci des mooy ci niveau individuel kenn ku ci nekk ci soxna yi nga xamante ni ñooy yëngatu ci wàllu liggéey l'islam bi am nga responsabilité wu li ngay xam ci lu baax ci góorgóorlu di ko dund nga jéem a fexe jàllale ko ci société bi nga transmettre ko ci société bi ci say jege ñaale yi nga jege ci jikko yu rafet yi ci xam-xam bi nga xamante ni xam-xam bu mucc ayib la di xam-xamul islam ci say jege ñaale ci ñi nga xamante ni say xamee lañ say am di jàmm lañ ci li la wër lépp fexe ba sa kémte lay kàttan saa boo xamante ni occasion bi may na la ko ngay fexe loolu nga koy jàllale di woo nit ñi di leen orienté ci njub boobu te bañ a nekk rek di recevoir comme niñ ko waxee woon ci tàmbali bi ñu bari suñu amuñu yëg-yëgu man waruma bàyyi société bi mu envahir ma ci yàqute bi nga xamante ni moo fi fees bari fi lool te lu ci bari ay loxo ñoo ko liggéey ba mu àgg fi mu àgg maanaam ay nit yoo xam dañu am ay mission yi mooy bëgg nañ colorer société bi ba mu mel nii ñiy liggéey ci loolu am seen i programme am seen objectif pour àgg ci seen objectif dañu am ci ay yoon yoo xam ne ci la ñuy jaar yow nga nekk ci biir société bi loola ngir nga mucc ci dina jafe ndax ñoom réussir nañ ci ba mu àgg foo xamante ni képp ku dund ci société bi rek ci façon boo xam ne bu direct la wala bu indirect la yàqute googu dina àgg ci yow kon yow boo nekkee ci biir société bi yor mission boo xam ne mooy mission l'islam yor njub bi nga xam ne mooy njubul islam waroo toog rek bàyyi noonu waroo am faiblesse waroo am complexe d'infériorité mais da nga war a gëm ne lii nga yor mooy njub bi nga xamante ni ci la texee doomu aadama nekk mooy leer bi yàlla subhanahu wa taala wàcc ci kaw suuf leer bi nga xam ne képp ku ci niitewul yaa ngi si lëndëm ak loo mën a nekk ak li nga nekk duñ ko mën a tuddee moo xam développement la moo xam duñ ko mën a tuddee ak tur ba buñ ko mos a mën a jox ndax dafa bokk ci ay pexe seytaane réer gi mu yor di ko réeralee nit ñi ay tur yu rafet la koy tànnal bi muy sànq suñu maam aadama garab bi mu ko lekkloo daf ko waxoon shajaratul xuld la ko tuddee shajaratul xuld wa mulkin laa yabla daf ko waxoon ne ko garab gi mooy ñaam joolo aljana neex na neexaay boo xam ne leer na ma ni bëgguloo koo génn dinaa la fi jox secret boo xamante ni moom boo ko defee mooy dootoo fi génn ñaam joolo mooy garab gi te garab boobu moo doon garabu toroxtaangeem garabu ñaam génn la waaye du ñaam joolo mu lekk loo ko ne ko ak nguur boo xam ne nguur gu sax la ba mu ko lekkee ci la génn ba mu ko lekkee ci la mbiram du ci bare daal di sooxe ndax ci la tàmbali di gis awram ak yu bari ci la ko dal bu fekk ne xëy na laata loola nekkewuloon noonu ba léegi fexe boobu seytaane jëfandikoo woon mooy méthode boobu mu doxalee woon ba léegi noonu lay doxalee moom ak ay gaawam sànkute gi ñu yor ak réer gi ñu yor ak yàqute gi ñu yor ay tur yu rafet lañ koy tànnal fexe ba chaque fois mooy dominer yow mi yor njub da ngay nekk ci suuf soo amee tuuti faiblesse ak complexe rek da ngay daal di toog ci li nga yor doo ko signaler bu baax a baax alors que boo nekkee ci suñu société yu mel nii bokk na ci lii gën a am solo mooy njub gi nga nekk nga gën ne lii mooy lu baax li nga xam ne ci la ñëpp war a nekk loolu par principe mu nekk ci sa bopp bu ko defee di nga góorgóorlu ba képp koo xam ne mën nga def benn jéego ngir mu xëcc ko ci loolu mu ñëw ci nga taxaw ci loolu te loolu xamal ne dafa bokk ci li lay gën a dëgëral li lay aar ndax conviction boobu nga am muy pas-pas boobu nga am ci loolu nga nekk gëmee ko noonu ba tax nga gëm ne ñëpp ci lañu war a nekk ba nga ciy woote loolu daf lay jaral lu nekk loolu doo ci gaaw a dellu ginnaaw doo ci gaaw a sàggan mais loo xam ne yor nga ko yow ci sa biir ci sa bopp gëm nga ne lii lu baax la waaye gëm gi nga gëm ne moo gën lépp lu mën a doon ba ñëpp ci lañu war a nekk des na ba tax yaa ngi noppi rek toog di seetaan soo moytuwul mbir yi dafay ñëw tàmbali di dal ci sa kaw ba nga tàmbali di néew doole ci loolu nga xam ne nekkoon na ci kon soxna si tamit ba léegi ci wàllu rôle yooyu ñu doon waxtaanee ci société bi ak defar bi nga xam ne dañ koy defar société bi ak moom cër bi ci am na ci loo xamante ni tamit ci jànkonteeg bi muy jànkonteeg société bi di ko jànkonteeg ay moroomu jigéenam am na ci rôle bu mu ci mën a jouer bu réeré ndax yow miy góor di nga def waxtaan ñu enregistré dugal ci internet wala ñu yor ko def ko ci yenn support yi ku ko bëgg a déglu mais mënul àgg fépp même bu fekkoonte ni média ngay utiliser moo xam télévision la wala rajo la sa wax ji ngay wax mënul àgg fépp loolu benn xeetu daawa rek la jaxasoo bi ngay jaxasoo société bi tamit yow en tant que góor fenn rek la yem dafa tënku mënoo jaxasoo ñëpp daawa ñëpp waar ñëpp woo ñëpp ci njub mooy li ñu doon wax sànq ci ne kuréel lañ boo xam ne dañuy mortalante kenn si ñun matul kenn si ñun mënut a defandoo lépp benn kuréel rek ci ñun mënut a def lépp ne beneen kuréel ba ci des toogal nga seetaan mais kenn ku ci nekk dafa am benn cër boo xam ne yow la ko yàlla jox yaa ko war a taxawee loolu da nga ko rëy kon dafa bokkat ci sa rôle yow soxna si nga xam ne mbaax gi ma yàlla subhanahu wa taala wan di yoonu alquran ak sunna
te du yoonu bidaa du yoonu shirk du yoonu pas-pas boo xam ne pas-pas bu yàqu la yàlla musal dama ci loolu ba njubu yonente bi alayhi salatu wasalaam laay jàng di ci teg sama tànk sama kémte laay kàttan loolu dama war a fexe ba ñi may jànkoonteel ci société bi di jaxasoog ñoom moo xam góor la wala jigéen la dinaa def sama kémte laay kàttan ba li ma ci mën ci daawa ma def ko li ma ci mën ci daawa moo xam ci sama wax la wala ci sama jëf la ma def ko ndax daawa waruñu rek chaque fois bu ciy wax ñu focaliser wu ci wax ji ba nga xam ne da nga jàpp ne boo waxuloon nit ki rek daawa wu loo ko mais xataa jëflante bu rafet bi ngay jëflante ak nit ki ba wan ko yenn jikko yi ba tax li nga nekk mu wekk ko ba tax li nga nekk mu xemmem ko loolu daawa yonente bi alayhi salatu wasallam bari na ay nit ñu ñëw buy si ko ci woote bi mu daan woote te ci jëflanteem bu rafet ak jikkoom yu rafet rek daanaka ci lañ xool ba tax li mu nekk doy leen ñu daal di koy wuyu si ci woote boobu nga xam ne doon na ko woote loolu tamit bu fekkente ni soxna si mi ngi si ba léegi dafa koy xaw a exposé waat tuuti dinañ ñëw si kanam tuuti ne wax ji ñuy wax soxna si ne ko am nga cër bu la yàlla jox ci wàllu woote l'islam bi ak ci liggéeyu l'islam bi bu mu la fàttaloo yenn principe yi tamit ndax aar gën a l'islam bëgg a aar ak yow defar gën a l'islam bëgg a defar ndax ci defar la defar société bi sukkandiku ci parti bu rëy rëy ba tax na kon chaque mbaax di sa mbaaxu bopp waroo koo sàggane mooy chaque fois tawaasul bi ñu doon wax ci ne même bu fekkee da ngay taxaw ci sorol ci wàllu liggéeyu l'islam bi am na yeneen cër yoo xamante ni waroo tax nga sacrifier ko mais da ngay fexe ba lépp nga sàmmandoo ko mu am tawaasul nga fexe ba li ngay def nga mesurer ko bañ a rek focaliser wu ci ne naa yittewoo li ci des nga fàtte ko loolu dafay indi ay déséquilibre yoo xam ne dafay indi ay problème mais lépp la ñuy yittewoo bopp yittewoo suñu bakkal suñu jikko yittewoo tamit li nga xam ne mooy liggéeyu l'islam ba cër biñ ci war a am ak rôle biñ ci war a jouer ko ci wàllu nekkin bi nga xam ne dañ koy nekk ci ay keppaar yi nga xam ne mooy keppaaru l'islam yoo xam ne dañ fay liggéey l'islam te ay kuréel la yoo xam ne bu ko nit ki di wax namm ci ay couleur wala ay tur ndax tur yeeg couleur yi amul solo yàlla subhanahu wa ta'ala ñu xamal mooy du féetale bu ñuy féetale suñu bopp penk wala sow ci la ñuy gënante waaye gënante gi ñu gënante ñu ngi koy gënante ci gëm yàlla subhanahu wa ta'ala ak nekk ci lu baax ci loolu la ñuy gënante kon bu ñu waxee nekk ci benn kuréel dafa yëngatu ci wàllu liggéey l'islam dafay delluwaat ci li ñu waxoon ci sànq ci aaya bi ñu waxoon ne wal takun minkum umma yad'una ila al-khayr naam ci yéen kuréel boo xam dañuy digle lu baax dañuy woote di jëmale ci lu baax loolu lañ ca nam mooy lépp loo xam ne rek lu yàlla bëgg la comme na ko Cheikh al-Islam Ibn Taymiyya rahmatullah waxee mooy ne lépp lu yàlla bëgg ci lu baax moo xam lu feeñ la wala lu nëbb la nga digle ko yaa ngi woote ci yàlla digle gi moo xam digleeg jëf la wala digleeg wax la ndax léegi-léeg nga jëf-jëf yoo xam ne dafay inciter nit ñi ñu def lu baax te bu boobaa nit ko jublu ci ngistal waaye liñ ci jublu mooy nekk exemple ci wan nit ñi lu baax inciter leen ci lu baax waaye tamit safaanuk lu baax tere ko tamit ba léegi dafay dugg ci woote jëmale ci lu baax dafay dugg ci woote jëmale ci yàlla subhanahu wa ta'ala lépp loo xam ne lu yàlla bañ la yonent bi alayhi salatu wasallam bañ ko muy safaanuk lu baax nga tere ko jàjj ci nit ñi loolu dafay dugg ci woote boobu nga xam ne moom lañ dana woote lu baax loolu bu dee benn kuréel rawatina ci dëkk yi nga xamante ni l'islam lañ defee tumuraanke benn kuréel dafa dajale doole yi nga xam ne ak xalaat yi néew yi nga xam ne jot ñi am nañ ko te mu nekk lu néew loolu ngir buñ ko boolee mu nekk loo xam dina mën a dëgër bañ mën caa sukkandiku ngir liggéey l'islam soxna si bu fekkente nekk na fa dafa war xam ne tamit am na rôle bu rëy bu mu war a jouer ndax foofu bu ñu fa nekkee dañu war a dajale suñu compétence lu mel ne formation bi ñuy def ci wàllu travail islamique bu ñu nee dañuy def formation bu ne dañuy def séminaire bi mën na jëm ci wàllu formation boo xam ne formation islamique la mooy dañuy former kuréel gi ci wàllu xam-xamul islam bu ko defee ñu woo ay nit ñu jàng xam-xam ñu ñëw ne qaala allah qaala rasulullah daal di expliquer yenn sujets yi commenter ko waxtaanee ko ci mbooloon ñi ci am xalaat ñu dolli ko ci ñi ci am ay questions ñu indi ko ñu waxtaanee ko loolu nekk loo xam dafay yokk mbooloo ndax loolu formation donte benn kàddu nga fay dégg am na lu bari lu mu lay yokk loo xam ne xëy na mën nga cee bañ a rendre compte ci saa si beneen formation bi ci des ak beneen liggéey bi ci des mooy bu ñu nekkee ensemble ci benn kuréel boo xamante ni ci kuréelu l'islam yi dafay liggéey l'islam kenn ku ci nekk ci ñun sa compétence dafay compter ba ci ki nga xamante ni bi dafay togg ba ci ki nga xam ne dafay raxas
ba ci ki nga xamante ne dafay bale kenn ku ci nekk ak su rôle bi la yàlla jox gëmal ne la ngay def dafa bokk ci fay participer ci travail islamique bul jàpp ne ñi fa nekkoon di def travail bi mooy ñi yoroon micro yi di wax mais importance bi ki yor micro bi di wax ndax cër boobu la ko yàlla jox importance bu ko rëy bu ko raw wala bu mel ne noonu tamit la ki nga xamante ne bi moom mooy dem jënd ndox indi ko pour nit ñi mën a naan moom tamit di yor ndax kenn ku nekk ak cër bi la yàlla jox xoolal ci loolu liñ ci waxoon sànq ci tàmbali bi yonente bi alayhi salatu wasallam dafa waxoon ne amul ku asamaan taaw suuf laltaayal la ku gën a dëggu ay wax Abu Dhar al-Ghifari Abu Dhar koo xam ne gën na dëggu ay wax ci kaw suuf amul Abu Dhar xëy na ku mel ne moom mun naa waaye ku ko gën a dëggu amul Abu Dhar moom la yonente bi alayhi salatu wasallam ne ko woon dama laa bëgg lool bëggal la li ma bëggal sama bopp waaye damaa gis ne da nga faible dafa am faiblesse bu nekk ci yow bul mës a yilif bul mës a jiite ñaari nit bul mës a jël alalu jirim di ko téye di ko yoral en charge xoolal ñaari mbir yooyu Abu Dhar àgg ci mbaax ak ci dëgg ba yonente bi alayhi salatu wasallam wax ne ku ko gën a dëggu ci kaw suuf amul wëlbati ko waat di ko wax ne ko wa inni araka daifan dama laa gis nga néew doole daaf la wax baatu daaf la jëfandikoo léegi loolu naka lañ ko mën a déggee ni ñu ko mën a déggee mooy ne doomu aadama noonu la parce que dafa am tafdil mutlaq ak tafdil boo xam tafdil nisbi la nit mën na gën nit ëpp ko mbaax mais nga comparé ko ak ka mu gën ci yenn mbir kooku raw ko ci nga comparé ko ak nit ci yenn yi nga xamante ni yenn mbir la kooku raw ko ci liy firndelaat loolu ci xadisu Abdullah ibn Amr yonente bi alayhi salatu wasalam dafa am benn bis mu toog ci keppaar di waxtaan ak saxaaba yi ba mu yàgg mu ne leen bu ñu toogee tuuti benn waay ci nitu aljanna yi dina teew ci mbooloo mi ñu toog ba mu yàgg benn waay bu bokk ci al ansar daal di tënd ci mbooloo mi fekk mi ngi soog a jóge ci njàpp ba ndox mi ñu ngi rolangaan ci kanamam mu jël ay dàllam yore ko ci ginnaawam ñëw toog bu ñëwee toog saxaaba yi wëlbati ko xool ko daal di xoolante ci seen biir noppi ñu demaat ci beneen bis ba ci ëllëg sa ñu toog ci jotaay bi di waxtaanal ba mu yàgg yonente bi alayhi salatu wasalam ne bu ngeen toogee tuuti benn waay bu bokk ci nitu aljana yi dina teew ci mbooloo mi ñu toog benn ba mu yàgg benn waa ji nga xamante ni moo ñëwoon démb même personne bi même waa ji daal di ñëwaat bi mu ñëwaatee tamit ci même anam bi mu ñëwee woon démb moom la ñëwaat mi ngi soog a jógee ci njàpp yore ay dàllam ñëw toog bi mbir mi demee noonu saxaaba yi waxtaanee ko seen biir ne waa ji moom lu mu war a def ba tax yonente bi alayhi salatu wasalam seddeel ko sedde bu rëy bi Abdullah ibn Amr ne leen man dinaa ko lijjanti dinaa leen ko toppal ba xam ko bi ñu jógee ci mbooloo mi waa ji di ñibbi këram Abdullah daal di koy dab ne ko man de dama am ay jafe-jafe ak sama waajur tey bugguma fanaan suñu kër est-ce que du ma ñëw nga héberger ma fanaan sa kër waa ji ne ko nañ dem biñ demee kër waa ji ñu fanaan fa biñ ñëwee jógee jàkka ja julli gée mu ñëw gis waa ji julli li muy julli daal di tëdd Abdullah nelawul mi ngi tëdd fi mu tëdd mel na kuy nelaw waaye mi ngi surveiller waa ji mu gis ne waa ji day tëdd di wëlbatiku saa bu wëlbatikoo tudd yàlla ci biir nelaw yi noonu lay def ba fajar jot mu daal di jug waajal yee Abdullah waaj ñu dem ci jàkka di julli ji waa ji def topp ko noonu gis ne waa ji daal daanaka amul lu particulier lu muy def loo xam ni ñoom saxaaba yi defuñu ko gisu ko muy def lenn luñ deful mu daal di koy wone ko dañu am benn bis ñu toog ci yonente bi alayhi salatu wasallam mu wax lii ak lii ak lii loolu jaaxal ma bëggoon a xam lan nga def lan nga nekk di ko def ci suuf loo xam ne xamuñu ko lu tax bu seddeel la sedde boobu waaye dina ko amul leneen lu may def lu dul li nga fi gis li nga gis rek laay def amul leneen lu may def Abdullahi daal na ko kon baax na wan ko ginnaaw di dem waaye dina ko baal ma am na leneen lu ma fàtte de waa ji ñëw Abdullahi ñëw na ko lan la mu ne ko sama xol bi jàppale ma ci kenn lu bon képp ku ma dégg nga am lu baax dinaa la ko yéene Abdullahi dina Amr ne ko kon loolu nga ñu rawe ndax lii nga am ni ñun moo ñu tëb baatu li ko Abdullah ibn Amr wax ne ko loolu nga ñu rawee li nga am nii ñun moom moo ñu tëb muy salaamatul qalb muy xol boo xam ne xol bu mucc ayib la képp nga yéen ñëpp nga yéene leen lu baax Abdullah ibn Amr ne kon loolu la loolu nit mënu ci woon sukkandiku ne kon waajooju moo gën saxaaba yi nit mënu ci sukkandiku ne kooku moom moo gën saxaabatu rasulillah moo gën Abdullah ibn Amr wala moo gën diw wala moo gën ña ca des ndax gënale la buñ ko gënalee ci benn mbir moo xam ne xëy na foofu la dooleem nekk foofu la force am nekk muy mucc xolam googu foofu la force am nekk ba Abdullahi am dégg-déggu diine bu tax mu xam ne
waa ji teraanga boobu mu am kon foofu la ko jëlee xëy na keneen yàlla may ko feneen keneen yàlla may ko feneen da ngay gis koo xam ne ci julli la ko yàlla di may mu bëgg julli lool di ko rafetal di ko def ci anam boo xam ni macha allah yàlla def foofu ak texeem keneen yàlla may ko ci saraxe ci joxe moom foofu la ko yàlla ubbil ngir nit dajale yépp dina jafe ku mel ne kalaasu Abu Bakar gi radiyallahu anhu ñoo daan am mën a dajale boo xamante ni daanaka ngir nit boole ko dina jafe nga xam ni foo ko làmb ci buntu yu baax yi rek fekk ko ba tax moom daanaka ci juróom-ñetti buntu aljana yépp boo leggee dañ ko fay woo benn buntu bu ci nekk dinañ ko fa woowee ndax buntu bu ci nekk jëf ju baax jay tax nit duggee fa moom jëf jooju mu nga ca woon waaye ngir nit boole jëf yooyu baax yooyu yépp di ko defandoo à la fois ci même niveau bi léeg-léeg dina jafe léeg-léeg même bu dee defandoo jëf yu baax yépp da ngay gis ne yenn yi ci lay gën a mëne ka yee ca des maanaam yenn yi lay gën a jëkk ka yee ca des naka noonu tamit buñ nekkee ci biir fiq boobu muy dégg-dégg bu sew boobu ci sutante boobu nga xam dañ koy sutante ci suñu biir nga xam ne dina jafe nit ki sut la ci côté yépp mën la ci côté yépp mais dafa am yenn côté yoo xam ne ca lay sut ya ca des yàlla tamit baaxee dafa nga mën a nga mën a li ma doon joxewaat exemple léegi ci Xaalid ibn Walid yonente bi alayhi salaatu wa salaam daan ko jiital ci magu saxaaba yi muy dem di jiite ay xare fekk ne magu saxaaba yi ci biir xare li ko waral mooy yàlla subhanahu wa taala dafa ko am lu mu ko bayoon ci wàllu xeex ak ci wàllu xare loo xamante ne ñu bari ci ñam doon àndal amuñu ko woon mënuñu ko woon kon bu ñu nekkaatee ci biir tamit mbooloo dañu war a xam ne kuréel lañ boo xamante ni ay compétence yu ñu dajale la compétence yi ñu dajale dañuy xam ne benn bu ci nekk am na solo suñu nekk waruñ cee xeeb benn waruñ cee sàggane benn yi nga xamante ni soxla yi ñoo ko féete ñoom ñoo ko mën a def buñ ko taxaweewul dafay sooxe nañ ko jox dayoo bi ñu ko war a jox bañ koo xeeb bañ koo ñàkkal solo mais ñu valoriser ko wan leen ne loolu seen rôle la te dafa bokk ci liggéey boo xam ne bu essentiel la ci liggéey l'islam bi da ngeen ko war a def comme ni nga xamante ni ci jamono yonente bi alayhi salatu wasallam jigéen ñi soxna yi dañ daan ànd ak góor ñi bu ñu jihaatee am ay jafe-jafe am ay dagg-dagg ñu ñëw di jàpp ci loolu di jàpp ci wàllu faj bi ak di dimbali ñenn ñi loola seen cër la bu leen yàlla joxoon ñu taxawee loolu naka noonu tamit suñu jamono ji ak liggéey bi ñuy liggéey l'islam anam bi mu jël ak forme yi mu jël léegi foog tamit jigéen ñi jël seen cër bu baax a baax xam ne am nañ ci rôle bu rëy boo xam war nañ ko ci jouer moo xam ci wàllu jàngale bi la wàllu yar bi la ak tamit yeneen liggéey yi nga xamante ni yàlla may na leen ci yenn yi ñoom ñoo ko gën a jagoo di ko def yenn yi góor ñi nañ ko def mais am na ci jigéen ñi ñu ko mën loolu tamit ba léegi liñ ci war a def ñoom war nañ ko mën a taxawee leneen la ci desaat ba léegi mooy défi yi nga xam ne moo taxaw ci suñu kanam nekk suñu kanam ci wàllu daawa bi wàllu liggéeyu l'islam bi nga xam ne am na ci loo xam ne ci biti lay jógee di ñëw am ci loo xam ne ci biir réew mi la pour ñu mën a jaamaarloo ak défi yooyu ba liggéey bi niñ ci war a taxawee ñu taxawee ci noonu aar ko dañ ko war a aaree mission bi niñ ko war a jàllale ñu jàllale ko noonu loolu foog jigéen ñi jouer seen rôle foog jigéen ñi jouer seen rôle ci loolu bu fekkente ni jigéen ñi jouer wuñu seen rôle ci loolu échec dina ci am ci benn partie ndax bu boobaa dafay ubbi ay buntu yoo xam ni fa la échec bi di jaare buntu yi ni ubbi wax nañ ci sànq benn bi mën na nekk ci ne formation ba nga xamante ni moo war a am ci ñoom amul bu ko defee ak nooy dafay am ak ñàkk dëgër dafay am lu bari ci li ñuy def ci formation ak ci orientation bi ñuy def di ko jëmale ci ñoom dafay gaaw a teggeeku dafay gaaw a den ci yi nga xamante ni moo leen di envoyé parce que dañuy dund ci jamono joo xamante ni jamono yu ghazwu fikri la mooy guerre idéologique terrorisme idéologique bi nga xamante ni occidentaux yi lañ ko exercer ci monde islamique di fexe di manipuler chaque fois jullit ñi fu ñu gis mbooloo jullit bu dem bay bari rek dem ba am leneen seen objectif ñu bëgg a àgg rek ñu fexe ba déstabiliser leen créer ay secousses yooyu moo leen di yëngal gësam leen ba mbooloo ma daal di naax saay bu ko defee liggéey bi ñu doon def yépp màbb bu fekkente ni mbooloo bi ñu nekk ak léegi ni ñu tumurankee ñépp kenn ku ci nekk fa nga nekk fàttuloo ko bu boobaa mbir mi mën na faa jaar ndax benn borom xam-xam ci la jiitu as-salaf daf doon wax ne kenn ku ci nekk ci ñun da ngay fatt benn buntu ci buntu yi nga xam ne mooy bëtt miirul islam miir bi kenn ku ci nekk da nga am fooy fatt kon fexe ba bu ñuy envahir l'islam nga bañ a mu bañ a jaare ci yow ci fi nga xam ne fa nga fatt loolu góor ak jigéen ñoom ñoo ci yem soxna yi am nañ ci ñoom tamit loo xamante ne ñoom ñoo ko fatt ci
wàllu moo xam formation interne bi la wala relation bi nga xamante ni mooy relation wu daawa bi ak ñeneen ñi nga xam ne ci ñoom lañ koy jëmale am na ci loo xamante ni soxna yi ñoom ñoo koy war a fàtt bu fekkente ni seen rôle joué wuñ ko pleinement ci liggéeyu l'islam bi sooxee gi lu ci bari mën na jaaree ci ñoom ndax imma yàqute di jaaree ci ñoom ci dugg ci biir ci wàllu liggéey bi wala li war a jóge ci biti dem ci biti ni mu war a demee dafay des ndax bu fekkente ni formation bi mi ngi fi participation bi mi ngi fi compétence yi di yokk yëg-yëg bi ne fi kenn ku ci nekk li nga war a taxawee nga taxawee ko société bi boobaa di nga gis ne jeexital bi dina gën a am doole ndax ku ci nekk fa nga taxaw di nga yëg ne dafa am mission boo xam ne moom moo nekk ci sa kanam. beneen li nga xam ne moom la ñuy tëjee mooy tënk yoo xam ni mënut a ñàkk su fekkee dañuy wax ci wàllu participation wu jigéen ci liggéeyu travail islamique ndax participation bi ñuy waxtaanee nii dafa nekk loo xam ne dafa xaw pratique tuuti nekkul lu théorique loolu mais lu xaw pratique la moo tax dañuy fexe ba li ñuy wax nekk loo xam ne tamit lu pratique la maanaam lu ñuy dund la nii fexe ba wax ji ñu lëkkale ko ak suñu réalité bi nga xam ne moom la ñuy dund ak défi yi nga xam ne moo nekk suñu kanam ak suñu travail islamique bi nga xamante ne bii moom moo nekk fii nii suñu réew mi ñu fexe ba lëkkale ko ak loolu yeneen nazariyaat yi muy théorie yi nga xam ne moo jëm ci wàllu saxaabiyaat yi daan nañ def lii kon war na ci ñun ñu def lii saxaabiyaat yi daan nañ def lii kon war na ci yéen ngeen def lii loolu discours bu rafet la dina yokk yëg-yëg yi mais dañu war a wax joo xamante ni dafay nekk luy mën a teg loxo ci mbir ne la mbir mi nii la lii lañ war a def bu ñu defee lii li mooy doon résultat bi bu ñu ko deful lii moom mooy doon résultat bi mooy doon conséquence bi loolu kon ci la waxtaan bi jëm bu fekkee waxee nañ ko ci façon boobu ci jamono ji ñu dund ak ci dëkk bu mel ne Sénégal bi ñu dund ak daawa bi ci niveau bi mu toll ak moyens yi ñu war a jëfandikoo ngir taxaw ci liggéey bi ñu war a liggéey l'islam dañuy tamit bàyyi xel ne chaque fois bu ñuy wax ci soxna yi seen dem jàngi bañ a sàggane wàllum jàng wala formation moo xam njàngum diine la wala njàngum àdduna la jàng ci fexe ba àgg ci yenn compétence yi nga xam ne yu dëgër la yenn formation yi nga xam ne yu ñuy aajowoo la ñu fexe di ko def bu ñuy jàng seen jàng ñu amal ko ay objectif bañ a jàng rek parce que dañ ma obligé ma jàng samay waajur ñoo ma obligé ma jàng mais nga jàng parce que da nga dem ba benn moment ci sa dund nga xam ne dootoo xale mat nga am nga ay principe am nga loo gëm mu yore alquran sunna gëm nga ni lépp loo nekkati rek ci sa wàllu àdduna war nga koo lëkkale ak loolu lépp looy def ci sa wàllu àdduna loo xamante ni da nga si spécialisé wu mu doon sa liggéey booy nekk da nga ko war a lëkkale ak sa principe yooyu nga xam ne moom ngay dund ba tax boo demee ba benn niveau ci sa jàng war nga mën a posé wu question tuuti ne man lan laa war a def loo xamante ni yoonu alquran ak sunna bi ma nekk dinaa ko mën a boole di ko liggéeyal te du nekk luy safaanoo ak moom du nekk lu may gàllankoor ci diine ji may dund ci góorgóorlu au contraire dinaa ko mën a jëfandikoo ngir am loo xam dinaa ko ci liggéeyal l'islam loolu ñu maa nit ki defal ko boppam àgg ci ñor boo xam may na ko mu xamal ko boppam wala mu waxtaan ak ñoo xam ni ñoo koy xelal ci loolu orienté defal ko orientation mais lu am solo la muy gën a orienté waat ci formation yi yenn yi jëm ci wàllu njàngum diine parce que soxna yi seen liggéeyu daawa ci liggéeyu daawa bi ci seen biir am ci ñoo xam ni am nañ benn niveau bi ci xam-xamul islam ndax formation bi ak njàngale mi am na ci loo xam ne ñoom ñoo ko gën a mën a taxawee seen cër la dañ leen koy delloo bu ko defee ñoom ñu taxawee ba pare nekk bi ñu nekk ci biir mbooloo bi nekk ci biir kuréel gi ak xam-xam bi leen yàlla jox dafay yokk niveau bi ndax ay nit bu ñu nekkee ay nit bu jàng am xam-xam nekk seen biir dafay yokk seen niveau ndax discussion yi ñuy discuter débat yi dox suñu diggante rek échange bi am rek dafa am lu bari loo xam ne da nga ko ciy jëriñoo te doo ko yëg ngay fréquenter ay nit yu jàng di waxtaan ak ñoom di échangeante ak ñoom lim lay jëriñ bokkul ak boo doon jaxasoo ak ñoo xamante ne seen jàng demeewul noonu léeg-léeg sax doo ci rendre compte dafay yokk sa niveau dafay yokk sa culture générale beneen bi ci des mooy ci wàllum njàngum àdduna bi tamit am ay objectifs lañ ko fixé wu ci formation jigéen ñi bu ñu nee formation ñu ne ñu xool wàllu comme médecine bi ñu doon wax léegi nekk loo xamante ni lu ñu yittewoo soxna yi la lool ndax ni nga xamante ni noonu lañ koy jëfandikoo suñu réew mi dafa nekk loo xam ay loraange yu bari lay jur dafa waroo bu baax a baax ak yaru lislaam ak njàngale lislaam ndax soxna yi mënuñu ñàkk dem ñu leen di xool ci seet seen yaram di leen faj te bu ñu demee ci ay góor la ñuy dem léeg-léeg ñu àgg ci ñoom foo xamante ni xëy na jaaruwul loolu bu fekkonte ni am nañ ay soxna yoo xam ne dañuy jàng loolu ba xam ko mën di ko taxawee ci anam bi ko lislaam santaane loolu moom mooy lu doon gën kon loolu ñu bañ ko fàtte lu am solo la ci wàllu yar ak wàllu njàngale tamit muy wàllu éducation
xëy na enseignement la ñuy wax loolu tamit ba léegi soxna yi am nañu rôle bu rëy rëy boo xam nañ ko ci joué ñi nga xam dañuy jàng ci ñoom ba dem ba ci benn niveau bi seen njàng xëy na àggul mën nañ virer dem ci enseignement bi par exemple am naa bac doon naa def telle formation mais yàlla def na àggul demoon naa benn faculté mais sama njàng àggul mën nga virer dem defe ji enseignement ndax boo fa demee nekk ci daara yi di jàngale di jaxasoo ak xale yi di jaxasoo ak doomu jullit ni am na lu bari loo xam ni mën nga koo defar foofu mën nga ko liggéey foofu bëgg naa benn projet de commerce kese ñu bari su ñun bu ñu yoree benn somme li ñuy njëkk xalaat moo investir ci commerce boo xam ni da ngay jënd ay tissus da ngay jënd ay produits cosmétiques di ko leble par 2 mois par lii léeg-léeg ñu leb la dunde sax fay balaa càkk ut benn daara bu ndaw ut benn place bu ndaw boo xamante ni da ngay tàmbali def benn jardin wala sa kër boo fa amee benn place nga def benn crèche def jardin petite section moyenne section grande section boo demee ba mu dëgër nga dem daal def élémentaire naka noonu boo ko defee société bi tey problème éducation lu fi nekk la école publique bi kenn ku nekk gis nañ nu mu échoué jullit ñi seen doom yi yaratuñ leen lu bari ci seen i jikko ci milieu yooyu lay yàqoo yow am na loo yor ci ay principe yoo xam ne gëm nga ni moo war a baaxal société bi bu ko defee doomu jullit yooyu nga jël leen sa kéemtalaay kattan nga yar leen nga musal leen ci yàqute bu bari boo xam ne mi ngi ci école yi léeg-léeg si école catholique yi lay doon bu fekkoon fa lañ dem jàngee fa bu ko defee loolu yëpp dafa nekk ay taxawaay yoo xam ne soxna si mën na ci taxaw mais day nekk ay mbir yoo xam tamit laaj na mu am ay orientation yoo xam ni ki daf koy waxtaanee pour xam tel niveau su ma ci tollee lan laa war a def dem naa ba fii lan laa war a def waxtaanee ko ak ñoo xamante ne xëy dinañ mën a jox ay orientation mais yooyu yëpp mbir la yoo xam ne waruñu koo sàggane kon buñu nee wàllu daawa yi soxna si war nañ tamit yittewoo formation bi mu nekk formation bu objectif parce que mënuñu rek tañax yi wax na ci tañax yi boobu la ñuy liggéeyee loo xamante ni duñu àntu lay doon mais dañu war a am objectivité ci suñuy démarche suñu doxalin bu dee dañ ne dañuy def formation bi dafay dëppoo ak li nga xam moom la ñu am ci ay objectif suñu kanam ci wàllu njàngum l'islam na demee ni am nga bac demal tel faculté demal tel université nga jàng fa jàngal lii defal tel spécialisation boo ko jàngee boo dellusee nga mën a jariñ say mbokk jullit ci lii ak lii ak lii boo ko defee tamit ñi nga xamante ni ñoo yor tâche yi yor tamit responsabilité yi ñu nangoo joxe responsabilité yi ñi nga xam ñoo ko yelloo soxna soo xam ne jàng na am na benn niveau bi xam nañ ni am na ay compétence ñu bañ ko bàyyi mu dem toog këram rek te léeg-léeg loolu lu bari dafay am da ngay gis koo xam ni naam formation bu dëgër bu rafet boo ko dégloo mu wax wala nga gis ko mu bind wala sa di nga ko naw bu baax a baax xam ne kii am na lu bari lu mën a liggéey l'islam mais léeg-léeg compétence yooyu wala boo compétence yooyu kenn du ko exploité léeg-léeg compétence yooyu kenn du ko exploité duñu ko war a exploité dañ koy bàyyi léeg-léeg boo amee borom kër daal di dem këram toog fa yittewoo wàllu njabootam loolu lu baax la benn la ci cër ci liggéey bi daal di yem ci loolu alors que mënoon na boole loolu ak tamit ba léegi fi mu war a jariñ mu jariñ donte sax cours du soir lay jox donte sax ay cours particulier lay jox yoo xam ne dafay am benn néeg sax bu muy am ay nit di fa ñëw di ko fa fekk si di jàng ci moom donte sax loolu la sax baaxoon donte benn jataayu xam-xam bu mu doon am chaque semaine ay soxna di fa dem di fa jàng seen wàllu diine mu leen di jàngal benn téere sax lu baaxoon mais léeg-léeg loolu sax du am li ko waral mooy responsabilité yi dañ koo desee joxe daal ñi nekk ci kanam yore liggéey l'islam bi dañu war di gëstu ñooñu buñ gisee diw def na formation jàng na benn niveau bi ñu responsabiliser ko pour li mu yor mu mun ciy jariñ ñu mën a exploiter formation bi mu def ak niveau bi nga xam ne am na ko ci wàllu xam-xam mais léeg-léeg soxna yi dañuy sonn lool ci seen i formation bu ñu paree daanaka duñu jariñ li ñu war a jariñ ba ci tamit wàllu yeneen compétence yi ci des ci wàllu liggéey ak ci wàllu njàngum àdduna léeg-léeg ñu ci bari mën nañ ci jàng ba xam ci lu bari waaye liggéey bi nga xam ne mooy liggéeyu l'islam bi daanaka du ci jariñ ndax kenn du leen ci consulter ci lenn beneen bi ci desaat mooy li mujj te mooy tënku boo xam ne soxna si war na ko bàyyi xel ci tënku gi muy tënku ci yaru l'islam ci teggini l'islam même bu fekkee ci cadre bu liggéeyu l'islam ndax léeg-léeg seytaane noonu la lay naxee noonu la lay yàqalee ndax dalay dàq ci mbonte ak ñaawteef nga daw bañ ko wuyu si ci foofu ñëw dugg si lu baax waaye day tëb miir bi fekkaat na ci biir kër gi fexe ba ci lu baax loolu nga nekk mu da ci indi ay gàllankoor léeg-léeg gàllankoor yi mu la mën a indi def soxna si sa wàllu daawa bi ñuy waxtaanee ci participation bi ci war a participer mooy teggi ñi nga war a tegginoo ci sa wàllu sol sa wàllu fréquentation
sa wàllu jaxasoo bi ngay jaxasoo ak góor ñi dem lente bi diggante bi ak fan nga war a yem ci ñoom léeg-léeg foofa soo moytu rek seytaane daan def da cee fakkastal ci turu liggéeyu l'islam ci turu travail islamique miinante daal di am jaxasoo bi dem am ba àgg ci niveau yoo xam ni proportion yoo xamante ni dafay jéggi dayoo léeg-léeg day juraat lu bari ci ay yàqute yoo xam ni day jeexital ci jikko yi te du ci sa rendre compte ndax day jur ñàkk am kersa te kersa mooy taaru jigéen day jur wow bët ñeme yenn kii yi nga xamante ni doxal yi nga xamante ni xëy na gënul jur bu bari looy génn sa kër tàmm dox ñàkk a toog ci kër gi chaque jour nga programme dem même programme amul nga programme taafantoo ko dem te ñàkk tàmm toog boobu baaxul kon ci turu travail islamique bi waruñ ci jaar tamit ba yenn valeurs yi ñu ñàkk ko mais dañu war tamit di sàmmaale valeurs yi tamit xam ne ñun ñooy cosaan ci liggéey bi ñun ñooy piliers yi nga xam ne ñoo ko taawu kon ñun bu ñu dëgërul yan bi dafay daanu dañu war a fexe ba ni ñu yittewoo mission bi jàng ci société bi ngir defar ñu yittewoo suñu bopp tamit di defar suñu bakkan di defar suñu jikko kersa gi ñu koy sàmm di sàmm yenn jikko yenn valeurs yi ñu koy sàmm ci suñu bopp di bañ di am doxalin yoo xam ne ci suñu nekkin dafay yàq loolu kon waruñ di lorante ci loolu waruñ ci di lorante dafa dem ba bu ñu gisee nit sax mu xaw a moytandiku loolu sax tuuti ci biir suñu nekkin mathalan ñun suñu biir comme par exemple groupe soxnaay soxna bu ñu nekkee gis kenn ci ñoom mu am timidité xawoo nekk nit ku réservé wu am kersa sax ñenn ñi dañ ñëw di ko yedd yow ni nga mel ni baaxul yow da nga lii te loolu kenn du ci yedd nit yonente bi alayhi salatu wasalam mës na romb benn waay muy yedd frère am ci kersa yonente bi alayhi salatu wasalam ne ko bàyyi ko kersa lu baax rek la indi kersa dafa bokk ci ngëm yàlla bul ko yedd jikko bi ko yàlla defal jikko bu baax la kon bul ko yedd kon ku mel noonu dañ koy roy waaye kenn du ko yedd kon yooyu ñu bàyyi ci xel wàllu sol bi ñu sàmmonte ak moom muy mat bañ di génne benn taar bi timit wàllu même buñ dee ñaw yi nga xam ne moom la ñuy sol ngir di ko muuree suñu awra ñu bàyyi xel ci mat bi ndax léegi yi nga xamante ni moom la tailleur yi di ñaw moo xam ci góor ñi la wala jigéen ñi dañ koy xatal ba nga xamante ni boo ko solee daanaka sa yaram dafay génn donte sax yére bi mën na nekk lu matal ñuy bàyyi xel ci loolu par principe ñuy ñaw yoo xamante ni mat sëkk lay doon yoo xamante ni dafay nekk lu yaatu day nekk fab ba nag suñu fréquentation ñu koy contrôler bu dee suñu relation ak góor ñi ñu limité ko am ci foo xamante ne fa lañ ci yem bu dee suñu relation ak suñu mbokku jigéen ñi ñu xool bu baax a baax fréquentation bi naka lañ koy doxalee ba mu nekk loo xam ne njariñ lay jur waaye du jur ay yàqute génn bi tamit ci wàllu kër gi bu fekkente ni amuñu yoo xamante ni yu am solo la yu mënta yoo xam ne mënuñu koo wuute ñu toog ci kër gi ndax toog ci kër gi moom moo gën ci ñun yonente bi alayhi salatu dafa waxoon ne la tamna'u ima allahi masajid allah wa buyutukunna xayrun lakum jigéen ñi bu leen tere ñu dem julli ci jàkka yi waaye ñu toog ci kër yi moom moo gën ci ñoom kon loolu li muy tekki mooy toog ci kër gi moo gën ci soxna si ndax moo koy gën a fekk moo koy gën a aar rawatina société bi ñuy dund nga xam ne mbedd mi moom maara day taali bëri tànk ci mbedd mi ay yàqute rek lay jur yàlla nañu yàlla subhanahu wa taala sàmmal ñu suñu déen wallahu alam wa axiru daawana an alhamdulilahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam ala abdihi wa rasulihi nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah kon ñu déglu waxtaan bi ak am solo léegi waxtu julli jot na xam naa am nañu 5 minutes rek 5 minutes yooyu fu ñu ko mën a mais li mu bëgg rek mooy bala ñuy jóg bu fekkee am na benn wala ñaari laaj yoo xam ne am nañ ko pour ñu poser ko rapidement ñu tontu ci rapidement. am na laaj amul laaj kon dafa mel ni waxtaan wi mote la na tay faddali micro bi kii waaw wala wax rek dina yegg man damay laaj comme
liggéeyu daaw ak li mbokk mi doon wax yëpp dama tardé ci lu bari xam naa ne wax na ci lu am solo xam nga yenn saa yi ñu dund ak ay góor yoo xam ne ñoom ci xàqal bi lañ nekk ci liggéey bi comme ñun nga xam ne dañuy encouragé yenn saa yi pour ñuy dem di doxi liggéey bi waaye yenn saa yi dañuy xañ tuuti pour ñuy gàttañ ci nan yow da nga am soxna comme yow li ngay liggéey moom lay liggéey nga ne moom moo la war a jàppale léegi yenn saa yi xam nga daawa dafa laaj mooy war ngaa am oto nga di ci dugg war ngaa am nangam war ngaa am nangam yenn saa yi embouteillage bi nekk ci tali bi rek mën ngaa jóge fenn 5 heures sa kër ba fay egg mu nekk ci bis yenn saa yi jigéen ñi dañ jànkoonte coono yoo xam ne te kenn dinañ ko teg lu borom kër yi nga xam ne ñoom ñooy dund comme ñoom waaye ku ci guddee ku nekk rek dina am loo xam ne lii ay jafe-jafe la loolu nan la ci islam gis ak nan la ñuy faje yooyu insha allah. bismillah alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala ñu ngi leen di gërëm ci laaj bi xëy na mën naa ko tuddee laaj comme mën naa ko tuddee tamit contribution jooytu daal jooytu boo xam ne xëy na déggees na ko li ñuy wax rek mooy doomu aadama matul moo xam ku yàlla may xam-xam la mu am benn niveau bi ci xam-xam di yëngatu ci daaw wala koo xam ne du xam-xamul islam mais beneen cër la yor amul kenn suñu koo xam ne ku mat la koo xam ne dafa mucc ci ay njuumte ñun ñëpp ay doomu aadama lañ ñun ñëpp kenn ku ci nekk ñun suñu ak say défaut bu ñu nekkee dañuy muñalante rek ak di jàppalante waaye kenn ku ci nekk suñu ak ñàkk mat bi ci yow bu ko defee dañuy xëy na di fàttalante ak di jàppalante pour yi nga xam ne mooy nekk suñu diggante ci ay àq ñu koy taxawee rëcc yi ñuy fexe ba chaque fois ñu koy moytu suñu kéemtalaay kàttan li ngay wax ci wàllu nekkin la chaque ne bu ñu nekkee di jàppalante ak di mottalante moo xam nekkin bi ñu nekk la wala ci liggéey bi ñu liggéey wàllu daaw bi la kenn ku ci nekk suñu war na fexe ba sa moroom la mu war a taxawee nga jàppandalal ko am benn esprit d'ouverture am benn compréhension bi ci jàppale ko ba moom tamit mu am tuuti avancement ci wàllu nekkinam ba nekk ci condition yoo xam ni li mu war a taxaw dina ci taxaw ci anam boo xam gàttañ du fi am loolu ba ci dund bi sax ba ci nit ki fi nga koy loger sax di ko fa dundal da nga ci war a bàyyi xel ndax jigéen dafa fragile am na yenn condition yoo xam boo ko ci tegee dafay metti mu commencé war a am ay doom war leen éduquer war di dem ci yenn yi di yëngatu ci yenn yi yenn condition yi boo ko ci tegee dafay metti li nga waxaat tamit noonu ci wàllu bu fekkee mën-mën bi maye na ko ba ci moyen de transport yooyu yëpp dafa nekk léegi ay nécessité nekk loo xam ne luxe la mais ay nécessité la parce que nga jël soxna si bàyyi ko muy dugg ci biir moyen de transport yi di jaxasoo di naa dund yenn gàllankoor yi yenn jafe-jafe yi ak wàllu yàq temps bi nga xam ne moo ci nekk léegi te nga wax ko loolu yëpp ay gàllankoor la yoo xam ne bu fekkee am nañ ci mën-mën loo xam ne mën na ko fekk dañ ko ciy fekk ndax ñaari yàqute bu teewee ñu xool bii ci wàllu diine la jëm bii ci wàllu àdduna la chaque ne dañuy fekk yàqute bi nga xam ne mooy yàqute diine bi donte dañuy def yàqute bi nga xam ne yàqute àdduna la kon bu boobaa bu ñuy sacrifier suñuy alal sax dañ koy sacrifier pour sàmm suñu diine wallahu alam wallahu alam alhamdulillah kon waxtaan yi ferekulaay na di sant oustaz baax a baax di ko gërëm di ñaan yàlla defal ko tawfiq defal nañu yàlla bindal ko yiw ak tiyaaba waxtaan bi dafa motale loolu tax ñun amul lenn daal loo xam ni moom lañ ci yokk problème bi soxna si wax moom xaj na dina ko dugal ci al mushkilaat zawjiya ndax am na ci tem dinañ ko wutal xàll tamit ndax waxu loolu xaala beneen ba tamit am na beneen tem boo xam ni mi ngi tudd dawru daaiya fi islaahi zawj soxna si nga xam ni day liggéey ci doomu lislaam naka lay fexee ba yéwénal borom këram ba defee nag manque yooyu nekk ci borom këram soxna si naka la mën a taxawee ba manque yooyu dañ wala mu wàññeeku ba defee loolu yëpp dana tontu laaj boobu li mu xam ne tamit lu am solo la mais ne principe bokk na ci tawazun boobu muy wax loolu bokk na tawazun mu équilibré lépp moo xam ci kër gi moo xam ci biti ci doom ci borom këram droit yi am moo xam tamit ci mbokkam yi ak ñeneen ñi ba defee loolu lu am solo parce que li mu wax ni ku nekk ci boppam
am nga rôle boo mën a liggéey ci amal daaw yi mi ngi mel ni rek comme yaram lu nekk rek am na lu muy joué ci doomu aadama xam ne bu manqué rek doomu aadama yëg moo xam baaraam moo xam karaw la moo xam làmmiñ la moo xam gët la bët la moo xam nopp la lu nekk rek am na lu muy joué beneen bi aussi yeneen li wax sallallahu alayhi wa sallam ni an-nisaa shaqaa'iqu rijaal loolu ci boppam dafay wane li mu waxoon sànq ni société bi jigéen da ci am solo lool boo xoolee sax ñuy defar ak ñuy yàq bal ñuy yàq jamono ji ñu toll yenn association yi yenn organisme yi boo xoolee seen activité yëpp ñi ko gën a accès gën a jëmale ci ñaar ci société bi muy jigéen ñi ak xale yi boo xoolee idéologie yëpp yi jub ngir màbb société yi ngir màbb tamit jukko yi ngir màbb diine yi seen liggéey yi bari ña ko jëmale ci ñaar yooyu muy jigéen ak xale yi bu ko defee nag kon loolu dafay gën a wane importance su jigéen ci defar société bi ak defar tamit nit ñi ak doomu aadama yi ndax moom mooy première école bi yàlla di jaarale doomu aadama al ummu madrasatun ida adata sha'ban tayyiban araqi bu ko defee loolu dafay gën a wane importance bi nga xam ni jigéen am na ko loolu tax am ku wax ni sax ni boo ñëwee ci société bu nga xam société bi lu mel xoolal ci ñaari rek xoolal ci jigéen ñi ñu mel ak xale lañ ñu mel ndax xale li ci jigéen ñi la ñuy jaar bu ko defee nag ni ñu jigéen ñi mel rek noonu la société boobu di mel bu ko defee nag loolu yëpp dafay wane importance bi nga xam ne nekk nañ ci ni jigéen bi mel ni mu war a mel comme jigéenu jullit taxaw ci li mu war a taxaw ci biir këram taxaw ci li mu war a taxaw digganteem ak doom borom këram noonu ndax loolu yëpp bokk na ci amal islam yi bokk na ci amal daawi noonu tamit ndax mooy fondement mooy base bi taxaw tamit ci li mu war a taxaw digganteem ak mbokkam yi ak xaritam yi ndax am na fu mën a yeggal moom comme ni nga ko waxee te góor mënu faa yeggal jigéen am na lu mu xam ci ñoom te góor xamu ko am na lu mu mën a wax ak ñoom te góor mënu ko bu ko defee loolu yëpp dafay gën a wane importance su jigéen ak ni mu war a taxawee ci amul daaw yi ak sooxe gi nga xam ne sooxe na moom ak ni ñu gisee nag jigéen ñi jóg ngir yàq ni ñu baree ci terrain bi ak ni ñuy taxawee ci demander seeni droit ak ni ñuy liggéeyee ak activité bi ñu am bu ñu ko gisee société bi ñuy dund te ñooñu ci boppam dara taxu leen jëm lu dul yàq société bi kon nag ñi nga xam ni defar moo leen tax a jóg te ñu am lu wér nekk ci dëgg kon ñooñu ñoo gën a war a amee taxawaay in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun wa tarjuna min allahi ma la yarjun ñoom seen liggéey yépp liggéeyu àdduna rek lañ ciy mun na am ñu am ko ni mun naa am bañ ko ci am kon nag comme ñun àdduna ak àllaaxira la ñu wut bu ko defee lépp lu ñu daj rek ñoom war nañoo daj lu ëpp lépp lu ñu muñ ñun war nañoo muñ lu ëpp lépp lu ñu dépensé ci seen énergie seen alal seen xalaat ñun war nañoo dépensé lu ko ëpp bu ko defee nag fi may tëjee rek mooy li mu wane importance su àndandoo di liggéeyal lislaam importance su àndandoo di liggéeyal lislaam nga xam ni jamono ji mënul ñàkk loolu tax boo xoolee ci domaine bu nekk kuréel yëpp ci jamono réew yëpp ñi ngi jéem a seet ni ñuy dajalee seen doole dajale seen xalaat dajale seen am-am dajale seen jubluwaay ak seen activité bu ko defee nag jamono ji la gën a yey waxuma la sax di liggéey wala di jàng mais daje gi ñu daje nii rek toog nii rek yëg ni bërëb bi yàlla rek lañ fi wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu ci boppam ajwal imaaniya rek mooy bërëb yi nga xam day yokk suñu gëm ñi ñuy dajalee noonu rek loolu li muy def ci ñun daanaka xamuñu ko te liñ fi mën a jëlee mënuñu koo jëlee feneen bu ko defee loolu lu jar a lu am solo la ba jigéen ñi jamono yonent gis ngeen ni dañ dem ba revendiquer ko ci yonent bi ni gis nañ jotaayam ni góor ñi ñoo ko féetewoo daanaka ñoom tamit faaw ñu am bis boo xam ne yonent dañ nekk ak ñoom ba yonent bi jagleel loolu soxna yi mu amal ci soxna yi shifa ak ñeneen ñoo xam ni dayaan taxawee ci jàngal jigéen ñi yu mel noonu ak ñi ñaan yabal ci marché yi ngir ñu indiqué jigéen ñi jamono Ali radiyallahu anhu ala kulli jigéen ñi ci boppam am nañu lu mag ci daawa
am nañu rôle bu mag ci liggéey l'islam ci jamono yëpp wante ci jamono ji nga xam ni yàqute yi gën naa fës rawatina ci jigéen ñi rawatina ci xale yi te ci seeni loxo la ñuy jaar te ñooy nekk ak jigéen ñi ci mbootaay yu bari yàqute feeñ na ci bu ko defee mbootaay yooyu yëpp góor mënu faa am accès jigéen a ko mun kon bu ko defee jigéen ñi di leen xaar bari na mais loolu yëpp mi ngi dépendre nag ci formation bi nga xam ni solide bi nga xam ni moom la ñuy amee formation bi nag di jiitu mooy li ñu yëngatu ñu jéem koo xam adu ala basiratin ana wa man ittaba'ani basira boobu mooy xam-xam bu tegu ci l'islam xam-xam bu tegu ci bu wér xam-xam boobu mooy base bi moo xam néew na moo xam bari na faaw jigéen gi am moo xam ku nekk ci jàngale la moo xam ku nekk ci hôpital bi la wala ci dispensaire bi moo xam sage-femme la moo xam infirmière la wala lu mën a doon rek foofu ci boppam soxla na ba xam-xam boo xam ni base la ci l'islam ci pas-pasam ak yeneen ngir mu mën a daaw foofee ci niveau ak façon daaw bu mën a doon comme ni ko cheikh bi waxee ñu ngi ñaan yàlla may dégg toog ala sallallahu alayhi wa sallam ala rasulillah